Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm et puis di ko sàkk ci yéen. Xanaa di sant yàlla rek moom mi nga xamee ne moo ñu permettre pour ñu dellu siwaat ci dimanche bi tey comme ni ñu ko baaxoo dimanche bi nekk et ci sunu chronique. Tey nag ñu bëggoon a waxtaanee wala sax ñu bëgg a def loo xamee ne ab woote lay nekk. Waaw mooy daal ñu bëggoon a lancer benn appel sénégalais yépp moo xam Sénégal lañu nekk moo xam bitim réew lañ nekk. Donc ñu woo leen daal pour que tam ñu bàyyi xel, ñu woo leen tam pour que tam ñu def benn prise de conscience ci Sénégal ni muy doxee ak ci situation bi nga xamante tam aussi moom la nekk. Te bus bu nekk rek ñuy gis ne vraiment dafay gën a doy waar, bés bu nekk tam ñuy gis wax dëgg yàlla ci ñuy gis yoo xamee daal wax dëgg dalul xel. Waaw ci surtout nag ci li ñuy woowee paysage politique bi mooy bés bu nekk daal ñu ngi gis ay doxin ak ay doxalin yoo xamee ne amuñu yaakaar ne dina jëmale dëkk bi fenn wala boog dina ko yóbbu fenn. Waaw bu ko defee nag ñun en tant que ay sénégalais en tant que ay citoyens wax dëgg ñun ñoo war a taxaw nag pour jël sunu responsabilité. Parce que nag nit lu mu lay def nga xam ne mi ngi la koy def te neexu la mais en même temps nga nangu ko wax dëgg yàlla loolu bokkul ci am fayda quoi, bokkul tamit aussi ci dignité quoi. Waaw nit bu fekkee dafa taxaw di def yoo xamee ne bés bu nekk yaa ngi yaakaar ne dina changer mais mu di ca gën a xóot di ca gën a sori te nga gis ne lii kat wax dëgg jëmalewuma fenn moom mooy ne tey sama dund soxla naa ci avancement, soxla naa mu changer gën a jëm kanam. Sama avenir tam wax dëgg bëgg naa am ay occasion wala bokk bëgg naa tam wax dëgg am fu ma jaar foo xamee ne dinaa mën a réaliser yi nga xamee ne moom laa bëgg a def ci sama dund. Léegi yooyu yëpp nag wax dëgg yàlla nga gis ne situation bi ni mu mel nii wala boog dëkk bi ni muy doxee nii wala ni nga koy doxalee nii moom mooy ne bés bu nekk mbir itam mu ngi gën a lëndëm ci sa xel, mu ngi gën a lëndëm tam aussi ci sa bopp. Ku ci nekk tam wax dëgg di poser question naan ah man de wax dëgg yàlla dama tiit ci sama avenir parce que nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Léegi loolu bu fekkee am na mooy ne bu fekkee situation boobu noonu moo am tey moom la nit ñëpp aussi di jàmbat ku nekk naan non dëkk bi ni ñu koy doxalee baaxul, dëkk bi ni muy doxee baaxul, dëkk bi vraiment ñi nga xamee ne ñoo fi nekk ci politique bi nga xamee ne ñoom ñooy doxal dëkk bi wax dëgg bés bu nekk ñu ngi leen di gis ci yoo xamee ne mooy ne dara baaxu ci et puis dara rafetu ci moom mooy ne nit ñoo xamee ne benn gisuñu ci ñoom aussi ay valeurs gisuñu ci ñoom tamit comportement yi nga xamee ne moom la njiit war a am mooy nit ñoo xamee ne amuñu mooy ne seen parole amul valeur mooy ne dañuy wax lii tey suba ñu génn ci donc taxaw fii tey tamit aussi wax lu nekk waxee ko tam ci anam bu nekk ñu yaakaar ne noonu la nga xëy suba tamit aussi raxasu kii raxasu ci ba seet wecc c' est à dire ay njiit yoo xamee ne bés bu nekk dañuy xulóo njiit yoo xamee ne ci télé yi la ñuy toog ak ci rajo yi di saagante njiit yoo xamee ne ci télé yi la ñuy toog ak ci rajo yi tam di xulóo di tuumalante yu ne aussi ñu di ko def donc njiit yoo xamee ne bés bu nekk ñu ngi complot mooy ne ñu ngi def ay complot ak ay deal ci kaw population bi quoi mooy ne ñoo ci gis nga yaakaar ne ñii kat war nañoo mën a taxaw aussi pour def dara ndekete ñoom ña ngay fexe nu ñu àndee pour ay deal yoo xamee ne la leen tax a jug bu sottee donc ñoom ñu daal di taxaw aussi pour séddoo. Léegi njiit yoo xamee ne nii lañu mooy ne nii la ñuy doxalee ab dëkk njiit yoo xamee ne nii lañ mel nga xamee ne tey amul benn sénégalais boo xamee ne umple na ko mooy ku nekk aussi xam na ko ba tax na koo dégg mi ngi wax koo dégg tey aussi mu ngi wax ndaxte dafa jaaxle mooy ne situation bii nii lan moo koy dindi et puis citoyens yoo xamee ne tey ñu ngi jëm ci ay élection mais koo laaj xamul kan la war a fal mooy ne kan la xelam dal ci moom wala boog kan la am yaakaar ci moom pour que mu ne kii kat war naa ko mën a fal mais ku ci nekk danaan non ñi fi nekk ñëpp yem parce que
ben ñoo bokk luñu jàng ñoo bokk formation bu ñu am ñoo bokk école bu ñu génnee ñoo bokk tam même formation aussi bu ñu jaar tam ci wàllu politique mooy ñi fi nekkoon démb ñoom ñoo fi soppaliku war rek aussi nekkaat tey mooy ne ñenn ñoo ci bees ñoo xamee ne barki démb la ñu ñëw donc àndaat ak ñi nga xamee ne ñoo fi nekkoon démb mooy pendant 20 ans 40 ans tey parce que ñooñu rek aussi ñoo fi nekk nga xamee ne jëfin bi benn la kanam yi benn la doxalin bi tam aussi benn la quoi moom mooy ne ñoom ñëpp ku ci nekk da nga fi ñëw rek pour seet nan ngay régler aussi sa bopp mooy jàppe si Sénégal daal comme loo xamee ne ab gâteau la donc dañ ko war a seddoo ku ci nekk aussi jël si sa wàll. Léegi nag comme situation dëkk bi nii la demee te ku nekk aussi teg na ci sa bët wax dëgg moo tax nag ñu bëgg a lancer ab appel ci Sénégalais yëpp pour que tam ñu def prise de conscience mooy ne tam jot na ñun ñëpp tam aussi ñu def prise de conscience jot na tam pour que ñun ñëpp tam ñu taxaw pour assumer tam aussi suñu responsabilité responsabilité nag boo xamee dafay jëm ci changer situation bi nga xamee ne aussi ci lañu nekk moom mooy ne du politiciens yi ñoom ñooy changer dëkk bi ñoom ñooy changer doxalin bi ñoom ñooy changer situation bi mais ñun en tant que ay citoyens ñun en tant que ay sénégalais ñun ñoo war a taxaw aussi pour changer situation bi léegi li ñu koy changer nag mooy d' abord ñu dellusiwaat ci sunu bopp mooy ñu xoolaat sunu bopp xoolaat sunu comportement niki noonu tamit xoolaat tamit li nga xamee ne moo ñu war pour ñu def ko xoolaat tamit yan responsabilité la ñu am pour ñu war ko assumer donc ñu assumer ko niki noonu tamit aussi ñu def prise de conscience mooy ne tam wax dëgg mooy liñ daan seetaan depuis jamono bu yàgg ba tey mooy ñu taxaw ne nag lii dafa war a jeex moom mooy ne duutu ñu ko seetaane ci quoi duutu ñu ko seetaane ci mooy ne ñu taxaw aussi pour apporter benn changement boo xamee dana changement drastique changement boo xamee ne changement bu xóotu xóot lay doon mooy rek du nekk ci kaw rek mooy ne du nekk changement boo xamee rek dañ naan noo xaaral ñu jël nit ki aussi indi ko donc te nit kooku wax dëgg nekkul koo xamee ne peut être mën na dëggal changement boobu noonu quoi mais dafay nekk changement boo xamee ne aussi day xóot mooy changement boo xamee dafay aju dafay lalu ci ay principes lalu tam aussi ci ay principes niki noonu tam lalu tam ci ay valeur mooy lalu ci moral lalu ci valeur lalu tamit ci culture bi nga xamee ne donc mooy sunu culture dëkk lalu tam ci lépp loo xamee ne aussi am nañ ko muy gëm-gëm muy ab passé muy culture muy xam-xam donc lépp loo xamee ne am nañ ko en tant que société ñu dellu ci yooyu pour mën a apporter changement bi nga xamee ne donc day nekk changement bu xóotu te loolu nag wax dëgg ñun en tant que citoyen ñun ñoo mën a taxaw aussi def ko donc buñ jàppee nag ne léegi situation bi am na moom mooy ne li xew na mais buñ jàppee ne donc dañu war a toog rek di wax di ko naqarlu ku nekk naan noo kii du waxkatu dëgg na ku nekk naan noo kii nangam ku nekk daal am noo koy jàngatee aussi ci sa bopp mooy ne loolu rek wax dëgg taxul dara changer quoi moom mooy ne di naqarlu rek ak di dajaloo tamit aussi di waxtaan di débattre ku nekk naan noo kii du waxkatu dëgg kii nangam la kii honnêtul kii mënul kii nangam donc yooyu taxul tamit aussi dara changer quoi donc li tax wala bokk li war a tax dara changer loolu moom mooy ne taxawaay lay nekk ay taxawaay boo xamee ne ñun ñëpp aussi dañ koy am taxawaay ci ne dafa am luñ bëgg taxawaay ci ne dafa am loo xamee ne ñun ñoo ko moom ñun ñoo ci war a taxawal sunu bopp pour que loolu ñu moom wax dëgg mu dellusiwaat ci ñun taxawaay ngir na Sénégal sunu dëkk la quoi waruñu seetaan tam ay benn nit wax dëgg yàlla di ko foowee wala tam aussi di ko yàq niki noonu taxawaay tamit ngir ne dafa am luñ bëgg mooy dafa am loo xamee ne wax dëgg bëgg nañ ko ci sunu dund mu di loo xamee ne bëgg nañ ko def dañoo am ay projet am ay rêve am yu bare bari yoo xamee ne tam wax dëgg bëgg nañ ko réaliser ci sunu dund balaa ñuy quitter dund gi donc te yooyu yëpp nag pour que mu am wax dëgg il faut que tam taxawaay am il faut que ñun ñëpp tam aussi ñu dellusiwaat taxaw àndandoo d' accord ci ne situation bi fi nekk wala boog dëkk bi fii mu toll nii wax dëgg dafa war a
dafa war a jugee moom mooy ne dëkk bi situation bi mu mel ni dafa war a changé waaw dafa war a changé léegi nag ñu taxaw nak pour que changement boobu aussi mën a am. Donc maa ngi woo bépp sénégalais ak fa mën ti nekk ci àdduna bi ak looy mën ti def moo xam da ngay jàng moo xam da ngay liggéey nga def prise de conscience te xam ne nag wax dëgg am nga part de responsabilité ci li nga xamee ne aussi mu ngi xew ci dëkk bi moom mooy ne sa part de responsabilité boobu nga xamee ne aussi am nga ko dañu lay ñaan moom mooy ne nga assumé ko donc ni nga koy assumé nag mooy dëkk bi ñi fi nekk di ko jiite moom mooy ne si ñun citoyen yi ñun ñoo leen di fal képp koo xamee ne yaa ngi jël décision pour ne man diw laa war a fal moom mooy ne xalaatal ci décision boobu aussi nga jël moom mooy ne diw moom nga xamee ne moom nga tànn ne kii kat moom moo la doy c'est à dire est-ce que li ñu yaakaar ne est ce que li ñu yaakaar ci moom ngir ne buñ ko fi tegee donc dëkk bi dina di moom dina mën a def loolu ci dëkk bi est ce que critère yooyu nga dépendre ci moom est ce que teg nga ko ci anam yoo xamee ne aussi yu leer la wala tegoo ko tam aussi ci anam yu leer moom mooy daal xoolal bu baax a baax a baax a baax parce que tam choix bi ngay def loolu responsabilité la boo xamee ne aussi ëllëg ku ci nekk da nga ko assumé tam ci sa kanamu borom waaw loolu lu jar a xool la mooy ne doo ne rek non kii laa fiy teg parce que nangam sama mbokk la parce que nangam la parce que nii la sant parce que fii la bokk parce que nangam yooyu yëpp wax dëgg yàlla lu jar a xool la quoi parce que tam loo ci xool rek ba décider pour def ko donc xamal ne tam ay conséquences am dina am ëllëg mooy ne tey li ñuy dund ñàkkul ne ñun ñoo ko ñun ñoo ko jiwoon tey donc ñu nekk ni di ko góob wax dëgg mu nekk situation bu metti te ku nekk nag wax dëgg bu fekkee da ngaa ji ba pare di góob te la ngay góob aussi kontaanoo ci kon bay boo nga xam ne la nga jiwoon baaxul donc kon booy ji defal attention nga ji loo xamee leer na ne lii kat am naa ci yaakaar ni ëllëg dinaa ci góob ngóob moo xamee ne aussi ngóob mu rafet la quoi tey ñu ngi jooy tey ñu ngi ñaxtu tey ñu ngi naqarlu tey ñu ngi gis ay mbir yu am te mënuñu si dara di ko dégg bés bu nekk te mënuñu ci dara di dund situation yoo xamee ne wax dëgg jaaduwul te mënuñu ci dara mais lépp kan moo ko def moom mooy ne ñun parce que ñi fi nekk heure bu ñu soxlaa dëkk bi ci ñun la ñuy dellu si ne jox leen ñu dëkk bi peut être yoon ba ñuy jaar aussi pour que ñu jox leen dëkk bi léeg-léeg du yoon boo xamee ne aussi yoon bu baax la parce que mën nañu utiliser xaalis aussi pour neexalee la ko pour nga voté leen mën nañu utiliser leneen tamit moom mooy ne ñu dig la dara ne la soo ma dénkee dëkk bi dinaa la defal nangam wala dinaa la jox nangam léegi yow tamit nga ne ah kon yow laay voté parce que boo gagné aussi jox ma nangam léegi yooyu yëpp nag buñ ko dajalee yooyu actuellement nii moom moo ñu jural situation yi ñu nekk nii quoi. Kon wax dëgg jot na quoi il est temps waay il est grand temps pour que tam aussi ñu taxaw aussi pour xoolaat moom mooy ne nañu taxawaat poser question aussi sunu bopp mooy ne est ce que li ñu war a def ñu ngi koy def est ce que ñu ngi assumé sunu responsabilité yi nga xamee tam aussi ñu ngi am mooy ne est ce que devoir yi nga xamee ne ñun am nañ ko en tant que citoyen ci sunu dëkk est ce que devoir yooyu wax dëgg ñu ngi ciy taxaw ak est ce que ñu ngi ciy taxawee ci anam biñ ci war a taxawee parce que jàpp naa ne devoir buñ ci taxawee ni ñu ci war a taxawee rek conséquences yi dina am wala boog dinañu ko gis tam aussi ci biir société bi mais lépp liy xew ni dama yaakaar ne rek ay devoir yoo xam ne dañ ko négliger ak responsabilité ak responsabilité yoo xam ne tam aussi dañ ko déserte ku nekk gis na ne fan yii nii cool yu bari na ci rajo yi ci télé yi entre nangam ak nangam kii naan moo fi waxoon démb nangam tey moo fi waxaat lii kii ne non man duma mos a ànd ak diw mais tey ñu gis ko aussi mu ne diw lay àndal kii ne donc ku def nangam dañ ko war a def nangam tey mu wëlbatikuwaat defaat la même chose mooy ne c'est à dire mbir yoo xamee dafa mel ni daal ñun wax dëgg xamuñ lan la daal dafa mel ni daal benn genre jeu boo xamee ne amul benn règle ku ci nekk nu la neex comporté wu lu la neex def ba pare aussi ñëw taxaw nag aussi di wax loolu dafay mel ni manque de respect population bi la moom mooy ne joxoo cër benn ñi ngay waxal joxoo cër tamit aussi dëkk bi quoi ba pare tamit dëkk bi soxalu la mais yow say mbir yi bopp tam aussi moom moo la soxal kon daal wax dëgg jot na quoi et puis dinaa ko waxaat moom mooy ne jot na tam aussi ñu taxaw pour xoolaat jot na tam aussi ñu taxaw pour def taxaw seetlu pour que tam wax dëgg yàlla mbir yi nag
mu war a arrêté nag pour que tam ñu tëj page boobu wala sax ñu tëj livre bi sax pour jël beneen livre bu bees commencé waat tamit beneen dund boo xamee ne wax dëgg dinañ ci mën a am li nga xamee ne moom la ñu bëgg wala boog li nga xamee ne moom la ñu mérito quoi ci sunu dund. Kon bépp sénégalais ñu ngi koy woo et puis di ko ñaan mu assumer responsabilité am mooy ne mu jàpp ne lépp lu muy def na xalaat conséquences yi nga xamante aussi moom moo ci am. Bépp choix boo xamee ne mu ngi koy def ci nangam loo xamee ne dafa aju ci avenir dëkk bi na xam ne choix boobu bu fekkee choix bu baax la moom mooy ne di lu baax kon dina am ci dëkk bi. Bu fekkee nag choix la boo xamee ne safaan la tam bay boobu mu xam ne bépp jafe-jafe bu am ci dëkk bi moom am na ci part de responsabilité quoi. Waaw loolu wax dëgg yàlla ñun ñëpp war nañ ko xam, ñun ñëpp war nañ ko xam-xam bu wér ni ko noonu tamit jug tamit aussi pour dëggal ko ci suñuy jëf, dëggal ko tamit aussi ci suñu comportement. Pour man lii nii buñ ko deful wax dëgg yàlla moom mooy ne situation bi dafay continuer rek, moom mooy ne wax ji day continuer, liy xew tam day continuer di xew parce que tam wax ji liy xew a ko waral. Te feeg liy xew jeexul moom mooy ne wax ji tamit aussi dafay continuer. Te dafa mel ni sénégalais yi ñoom côté wax aussi moom la ñu manee quoi, mooy topp ay rumeur, topp ay xew-xew yu bees di ci wax. Te léegi fàtte lépp loo xamee ne donc loolu moom mooy seen avenir, loolu moom mooy seen njariñ ci li ñu soxla aussi ci seen dund quoi. Moom mooy ne tam dañuy topp télé bi li mu wax, topp benn débat kako doon def la mu wax ñu nekk ci. Te alors que ñooñu nga xamee ne ñoom ñooy wax, ñu toppaat ci seen ginnaaw di répété seen i wax ak di ci warante aussi di ci xuloo, ñooñu wax dëgg yàlla ñoom ñooy ñi nga xamee ne tey coono yi ñuy dund yëpp aussi ñoom ñooñu ko teg. Te jàpp ñu ne tam aussi dëkk bi moom moo leen intéressé wala dëkk bi moo leen ñor mais dañ fi nekk rek donc pour lijjanti aussi seen bopp. Donc avenir nit ñi mooy ñi nga xamee ne ñu ngi doon jàng, bu ñu jàngee ba pare seen xam-xam boobu donc duñ ko mën a jëfandikoo. Moom mooy ne seen avenir lëndëm quoi, moom mooy ne xamuñu fi ñu toll nii aussi fu ñu jëm quoi aussi ëllëg. Donc lépp loo xamee ne aussi Sénégal am na ko ci ay nit, ci ay doomu aadama, ay borom xam-xam, ay nit yu am compétence mooy ne nit ñoo xamee ne duñu dara tey ñooy ñëw wax dëgg pour hypothéquer loolu lépp ba dëkk bi du ko mën a jariñoo. Nit ñooñu tamit aussi duñu mën a jariñoo li nga xamante moom moo nekk ci seen bopp. Kon nag nañu taxaw xoolaat donc seetluwaat pour que li ñuy def, pour que tam liy jugee ci ñun comme comportement wala action nañ ko xoolaat bu baax pour que tam ñu mën cee am li nga xamante ne aussi moom lañu bëgg. Sénégal tamit mën cee jugee génn ci situation bi mu nekk donc dugg ci beneen situation boo xamee ne wax dëgg dinañu yaakaarloo ne dinañu am un lendemain meilleur. Donc kon ci loolu lañu bëggoon a waxtaanee tey donc par rapport ak situation bi nga xamante ne moo xaw Sénégal ak ñaari élection yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal mu di législative yi war a am le 30 juillet bii di ñëw. Ni ko noonu tam ginnaawam présidentielle yi nga xamante ne aussi war na ñëw war na am boog 2019 te coow li aussi tàmbali te fii ba élection yi di ñëw moom mooy ni dëkk bi tam aussi noonu lay continuer. Bu ko defee responsabilité yi jaxasoo nit ñi topp riir mi, ku nekk tam aussi topp wax ji, topp tam say intérêt, topp say bànneex, ñu nax la donc nga def li nga daan defaat ba pare wëlbatikuwaat tamit aussi jàppaat say loxo tam di yuuxu ne dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa nangam, dëkk bi dafa nangam. Te alors que yow sa jëmmi bopp part nga wala boog am nga part de responsabilité ci situation bi nga xamante aussi moom la dëkk bi metti. Kon am naa ñu ngi jégalu bu baax a baax aussi ci kàddu yi di sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum.